interprétation bi d'après niñ ko gisee mooy que ni mujjee naa compliqué ci El Hadj Diouf parce que dem na ba fédération ci boppam génnee communiqué pour dégager seen responsabilité. El Hadj Diouf il est mal adroit man ni mu waxee dafa juum. te bu ma sañoon mu yem fi nga li ma doon wax Youssou Ndour rek laa koy wax. ku nekk ci sa stade bi ñu la xamee. fa ngay jaayee billet ñu xam la fa di jënd say billet. soo ko bàyyee ñëw fu la kenn xamewut kenn identifié la fa nga di fa jaay say billet kenn du jënd say billet. te loolu moo koy bëgg a dal Youssou Ndour bi mu bàyyee stade musique. bàyyi faa jaay billet ñëw ci stade luy doxal réew mi bëgg faa jaay billet. zéro la am. amul benn billet buñ ko jënd. grâce à moom. nit ku ne da ngay dem ca la yàlla may. nga xam ne ci lañ la xamee. ci la saw tur di yéege. promotion booy defal sa bopp boo ko fa dugalee amaana mën naa jàll. bal nag El Hadj Diouf mu nekk fii bàyyi ci liñ ko xamee bëgg a dugg ci politique bi saa bu duggee day glissé te bu glissé faut pas am te bu faut pas amee du ko jig parce que xam lu tax population bi nga xam ne ñooy seetaan football bi mooy population bi nga xam ne ñoo fal président Diomaye Faye mooy population bi topp Sonko mooy population bi nga xam ne mooy décider lu mu bëgg loolooy am population boobu ñoo ko critiqué ci ni mu génn waxee parce que boo xoolee ñi ci nekk ci suuf di wax yépp ay Serigne Mbacké Ndiaye dañ faa am ay terrain bëgg bu ñu yuuxoo ba accusation yi mais bàyyi ko sànq bi ngay wax dafa la dagg. bu tardé bàyyi ko mu ay ca léegi allez-y bàyyi ko mu terminer si li mu nekkoon. allez-y boo gisee ñi ci nekk di wax politiciens yi. El Hadj Diouf xam nañ ne porteur de voix la am na légitimité wax ci football bi. oui parce que bu dul dara. moo grâce à moom. attaquant bu am audace. jàkkaarloog blanc yi. jàkkaarloog suñu africain yi. toroxal leen bañ qualifié final. loolu duñ ko fàtte. kuy gërëm tey boo gërëmul démb. ñi xam dëgg buñ gërëm boo gërëmee tey seen xel war naa téye. te El Hadj Diouf dañ ko war di gërëm. ok dañoo war di fàttali li mu fi def. ok waaye du tere. su waxee naka su dul noonu ñu ne ko lii nga wax nag dangaa juum. mais lan la kay wax xaaral même rek. du tere ñu ne ko yow yaay El Hadj. ok yow yaay homme 2002. yow yaay 2 fois ballon d'or consécutif. yow yaa ñu njëkk qualifié coupe du monde. yow yaa tax turu Sénégal ci wàllu football. fu ñu àgguloon ak fa loolu lépp malgré. mais terewul nag. bul wax loo wërta wax ak di communiquer loo xam ne xamuloo ci lu bëri. parce que terrain yooyu. fii muy ci angaaru aéroport bi fii nii. li fi nekk ku ne xam na ko. foofa ña ko dagg dañ koo daggoon ci loo xam ne jaarut yoon. ñenn ñi profité xam ne jaarut yoon ñu dem jaay ci ay nit. keewul di ko jaayaat ay njaay yu roofaloo. yu am yu baree bari affaire yu jaxasoo moo fa nekk. ak ay tur yoo xam ne dañoo am ay tur ci kaw ci réew mi nga xam ne ku leen tudd ñu xam leen. te pour ñu am jafe-jafe ñu di leen traîner à justice. c'est très difficile. loolu moo fa bari. Macky Sall xam ne coow am na fa mu jël Lions yi ci biir gagné bi ñu gagné Coupe d'Afrique. mu ne su ma jëlee dugal leen fa Sénégalais yi dinañ am duñ am sentiment maanaam dinañ am yërmande wala Lions yi ak tur bi ñu am. dootuñ mën a waxat ci yee dara. buñ koy lijjanti ko suñ koy ñàkk ko mu jël ko rek daan ne naa ko ci sànniwaale ci mbal bi mu demaat. loolu moo ko waral waaye fee. ñi fa am. ak Lions yi nga xam ne ñoom lañ ko joxoon. kuñ ci ubbi liste bi wax la ne leen nii la demee ay ne yéen ay patriotes lañ parce que lañ wane fee Maroc su doon ay patriotes kenn fayu leen dërëm duñ fa bàyyi lañ fa def. te da leen a jaraloon seen bakkan liñ fa joxewuñ ko sax Premier League ak France ak biir Italie gi ñuy jouer ak Espagne. bii yoon dañoo gagné avec la manière ak gagné ak patriotisme. te révolution bii Sonko def ci 2024 bi. lu commencé 2021 ba fii moo leen réveillé. dreeti sénégalais jooju moo nekk ci ñoom moom la Pat Thiaw moom la coaché ba biñ bëggee nangu ci loo xam ne teguñ ko ci football. dañ ko bëgg a teg ci politique mu dugalal leen politique jël pression bi yëpp delloo leen ko. yàlla suturaal ñu tamit ba mbir mi mu delloowaat ko ci suñu loxo. ok mais loolu même rek ma ñëw foofu ma am ma terminé. loolu moo waral. El Hadj Diouf ay politiciens di ko ruux ci suuf muy génne di wax de mal endroit loolu bu bëggee sympathie. bi sénégalais amoon ci moom ak ni ñu ko estimé. su bëggee mu réduire ba dem à zéro rek. na dugg ci affaire politiciens yi di wax loo xam ne wóoru ko bu paree ñoom ñu toog ci seen kër di ko envoyé ay message ak di ko dikk ay mots yu muy wax
dana bëggati dara ci fédération bi man xaar moo la même rek fédération bi Sénégal may ma rek ma wax fédération football sénégalais xam nga ñu ko moom sénégalais yi ñoo ko moom moo tax ki ñuy fal bi ñuy Augustin Senghor bi ñu demee ba ni ça suffit dafa doy ñu jënd ko sànni ko na ko doo bokkaat indi koo xam ne patriote muy Abdoulaye Fall bëgg football bëgg réew mi bëgg avancement wu Sénégal ku nekk gis lam daj Maroc fee yaa ngi dégg lam fa daj bañ changé ñu hôtel changé ñu fi ñuy entraîné bi affaire bi naree cool mu wàcc moo ko Abdoulaye Seydou Sow ni mu ko waxee ci conférence de presse bi kooku bu doon Augustin Senghor fi mu toog lay toog di envoyé ay message nee nañ hôtel ba Abdoulaye Seydou Sow moo ko réglé de waaw déggoo li ma la wax xanaa déggoo Abdoulaye Fall li mu wax remercier liggéey bi Abdoulaye Seydou Sow def grand travail bi muy def nee na lim foogut ne sax ku ab dirigeant wala ku bokk ci fédération bi sa loxo du fa yegg moom loxoom dafay yegg mu di ko def di remercier ab liggéeyam déggoo li mu wax bi mu bindee message bi nee na Abdoulaye Seydou Sow moo ko envoyé bi muy wàcc mu ne ko kaay ñu ànd dem lim dul def sax Abdoulaye Seydou Sow da koy def pour wan la ne la ñoom ñaar dañoo xam ne dañoo mën a liggéey parce que xam nga réew mi du caagi ne da ngaa bokkoon fee du caagi ne ku bokkoon ci Macky Sall da ngaa bon il faut ñu def la part des choses mënuñoo bonoon lépp dafa am ñu fa nekkoon seen bopp doogu tax leen a jóg mais am na ñoo xam ne ay patriote lañ saa bu réew mi wootee ñu bàyyi lépp lu ñu moom dem wuy ji réew mi loolu moo waral Abdoulaye Seydou Sow loolu mu liggéey ko Abdoulaye Fall loolu mu liggéey ko fa même rek xaaral terminé na allez-y yaa ngi dégg loolu faw ñu rappelé ko El Hadj Diouf na yem ci statut bi ñu ko xamee ok te dellusiwaat nekk nag El Hadj Diouf bi ñu xamoon am di wax dëgg su gisee dëgg wax ko yam ci bañ cee collé politique bañ a faral pouvoir bañ a faral opposant nekk ci digg bi mais li mu wax si terrain yi tamit fan lañ ko mën a qualifier El Hadj Diouf ku nekk xam na ni moom mooy accompagner joueurs yi léegi li mu wax mooy que ni seeni ay terrain nañ leen ko delloo parce que ñi am bii nii am na ñoo xam si ni bokkoon nañ ca bee passé te bokkaatuñu fii nii léegi Mbacké lan mooy expliquer nga suspendre terrain yooyu noonu ñëw mayaat leen yeneen i terrain est-ce que tamit tey bu ñu demee ba loolu jóge fi wala ñi fi nekk tamit jógewaat fi keneen ku ñëwaat est-ce que boobaa tamit foog ñu suspendre yi terrain daan ni fii tamit dañ koy maye yaa problème dafay am ñaari lu may bëgg a leeral waay ñëwaat naa ma ne waaw mbirum terrain yi sax bala may ñëw ci ñu jox leen terrain yi waay ay ni ñëween nañu waxante dëgg suñu Sénégal gii nag yaatu Lions yi yéene naa leen lépp lu man lépp lu 1500 bëri na xaaral lépp lu nit am man yàlla moom ma bindee ci loolu lu nit am dama la koy yéene ok mënoo ma xool ki ñaar lu may traité dara nag dinaa ko traité ak rigueur dinaa ko waxee ak fulla ok mu yem fa mais bu demee lu nit am man yéene naa la ko parce que Lions yi mérité nañ lépp luy teraanga parce que liñ leen jox sax ñoom teguñ ci seen bët ñoom ñëpp am na ci ñoo xam ne bi affaire bi paree ci guddi gi bañ xëyee 9h jël nañ fool ak ok seen biir parce que am na ci ñu ma seetaan seen entraînement mais man dama ne ñii xanaa dañoo jógee pale rek Ibrahima Mbaye yeggul pale man dama ne xanaa ñii dañoo jógee pale dem seen kër naan ndox ci bunti kër bi yeggul ma xanaa Ibrahima Mbaye am ne ko ay temps su kaay ma wax la benn affaire nag su fekkente ne dañoo bëgg saa buñ koy jox leen terrain yow mii amugoo loolu laa jàpp ci Ndakaaru fii man maa ngi sant yàlla bu baax waaye yow mii doo am parce que xam lu tax ndam yi day tegloo barki Seydina moom ndam yi day tegloo coupe yi day gën a ñëw te bu boobaa xanaa nag Lions yi nag du ñoom rek ñoo fi nekk ay patriotes nag war nañ leen mën a récompenser leneen lu dul saa buñ gañee rek ñu jël ay 2000 ay 3000 di leen ko séddale am na ñeneen ñu war a am te am nañ ci cër basket bi dañoo war a gañe ñi nga xam ne dañuy dem concours national international alxuraan ñoom kenn du leen joxe téere te ñoom ci réew mi lañ dëkk te mooy téere yàlla bi nga xam ne nag moo ëpp ci réew mi buñ xëyee luñ koy wax ñooñu buñ demee gagné dañ leen cee war bu dee loolu dong la képp ku génne ngir drapeau réew mi su ñëwee dañ laa war a jox mais waruñu ko épargner benn parti rek ma waxaat ko lii yéen naa leen lépp war nañ leen a mën a jox xaalis war nañ leen mën a defal benn statut boo xam ne ñoom dañuy xam ne jaaroon nañ équipe nationale ci temps bii suñ bëggatee dara mu yomb leen mais nag di caagi ne dañuy jël alal ju bari jox leen ba pare di leen jox ay terrain mais foofu itam mu ñëwaat fi mooy terrain yooyu ñuy wax ne nañ ko lijjanti kan moo leen wax ne état bi nekkut di ko rétabiliser waat di ko lijjanti ak xool ñi ko moom mu delloo leen ko suñ leen mënee récompenser feneen kan moo leen wax ne état bi nekkul en cours ci liggéey loolu loolu war a njëkk a lijjanti ba pare waaw mais depuis boobu ba léegi kenn déggu ko mais kenn déggul dara ñu wax ci
léegi loolu kay permettre na Ousmane xam nga lu ko waral El Hadj Diouf man mii dama fay am ñëw jaay la waaw nga ñëw jaay sa waay mii opposant bu radical bi te xamul fi muy teg tànkam yaa ngi dégg yaa ngi dégg léegi yaa ngi dégg bu ko defee benn xoola benn terrain ñetti tour nekk ci ñu wëlbati ko mayaat ko Kalidou Koulibaly may ci Cheikhou Kouyaté may ci Sadio Mané may ci Edouard Mendy ainsi de suite ba 28 mars yow terrain boobu est-ce que dana yomb nga mën a ñëw rek def benn litige traité ko def bàyyi délibération def bàyyi def TF bu muy titre foncier bi daal di koy immatriculé ci suuf. léegi yow tamit kan moo la wax ni Petite Côte bi amul foofu noonu problème wala dara. non Petite Côte bi. commencé woon naa am problème. mais dañ koy jox avant ñu koy saax-saaxee ci la rupture bi am ñu changé gouvernement. bi Diomaye première sortie bi mu def bi mu toogee. première semaine yi ci mois bi. la dem fii ci Mbourkat bu fa la dem. ba mu demee gis nañ ko moom ak préfet ba fa newoon. ñu arrêté lépp kii bi yëpp mu annulé lépp. arrêté tur ya fa newoon ay Youssou Ndour mii ngay wax ak. ay Cheikh Yérim Seck ak. ay Madiambal Diagne mi daw ak yeneen politiciens yii fi nekk yëpp. ay nu ñu koy xeexee booy boobu nekk Thiès tu nekkoon ci Abdoulaye Wade te bokkat boobu te day làmm yi ñoom ñëpp dañ faa am. loolu moo waral Diomaye effacé lépp croix ko bi ñu ko croix supprimer ko nag état moo ko moom appartient pour état bi léegi nag foofu vide na bokk dëkk fii nga xam ne mais lan ngay expliquer fee ñu dem lijjanti ko mu gaaw ba pare fii mënuñu ko lijjanti mu gaaw laa ci tamit yow li ma wax dafa leer ba pare mais dañ koy poussaat ko lëndëm Mbacké li ma wax mooy kan xam nga foofu ku nekk xamoon na ni amoon na ay problème mooy Cité Tobago yow est-ce que yow yaa ngi dégg est-ce que xam nga foofu mooy Cité Tobago bi ñuy dégg yow foofa yow coow li nga déggoon seeni borom am na ñoo xam ne fayoon nañ ba tabax ba pare d'accord état bi ñëw fukkal ñu ko yow nii boo fa amoon doo waxee nii doo posé nii question kii ba yow parce que dama nga génn nekk bitim waa déglu ma wax li ma wax déglu dama ne Mbacké li ma wax mooy léegi dafa amoon problème parce que coowal Mbourkat ak côté boobu yëpp ku nekk déggoon na voilà président dem foofu noonu ñu suspendre lépp pour lijjanti ko léegi nag qu'est-ce qui explique ñu mën a lijjanti foofu noonu très rapidement bàyyi fii nga xam ne si ni tamit moo jiitu là aussi nan lañ koy mën a expliquer Bassirou Diomaye Faye mi fi nekk nànk lépp téye ko sëgg ci laaj ko moom kay moo sëgg Diomaye moo rafet kon jeex Diomaye moo ko yor boo déggee moo ci sëgg mooy moo ci sëgg bi bàyyi ma leeral parce que wax dafa war a leer moo ci sëgg mooy moo am pouvoir def ak dindi moom mooy chef de suprême des armées moom mooy première nation bi mooy papa ñëpp ci wàllu réew mi bu ko neexoon la fa lëj lépp mu ne ñi ko lëjal ñi ngi fi di dund ñu ci bëri ñu ngi fi ñenn ñi mën naa am sax daw nañ mais lu mu ci bëgg a lijjanti ci dogalub sunu borom yàlla jox na ko pouvoir boobu mën ko lijjanti nañ ko adressé direct dafa leer kuñ ko bëgg a adressé El Hadj Diouf